assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tuttànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe projet bi nag teg nañu xeer wu njëkk wi duppee ko daara majaalis sëriñ Moodu Rachid Ndiaye rahimahullah di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal tollu na ci 200 millions ñatt téeméeri millions ci francs CFA ku ci bëgg a participer yoon wi mooy numéro ak compte banque yi affiché ci image bi. hayya alal falaa Allahu akbar Allahu akbar laa ilaaha illallah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. bokk jullit yi ñaari ajuma yi jàll bu ci nekk rek noo ngi doon waxtaan ci ab tomb boo xam ne bu am solo la muy dëgg. tey jii lañuy jéem a tëj liñ ci doon waxtaane te moo di xam dëgg moom yi ay meloom. dëgg dafa am ay melo ndax lu ne boo ko bëggee te xamoo ay meloom mën nga koo jaxase mën nga koo jaawale mën nañ laa jox sax loo xam ne ñàkk gi nga ñàkk xam ay meloom moo tax ñu jox la ko nga defe ne loola la. melowu njëkk wi mooy dëgg ci yàlla lay gongi koo fa lay bàyyi ko koo xam ne da koy gëstu moom dëgg ndax xam xel ne mënu koo fekk ci xalaati nit ñi. doomi aadama yi yor nañ ay xel yu wuute xalaat léeg-léeg yu rafet waaye nag xalaat yooyee suñu borom yàlla subhanahu wa taala toppaloo wunu ko lim nuy toppaloo ca moom lay bàyyi ko. alxaqu min rabbik wa qulil xaqu min rabbikum waxal nit ñi ne leen dëgg ci seen borom lay bàyyi ko subhanahu wa taala. ana lii lu muy jariñ li muy jariñ mooy saa yoo xamee yow jaam bi ne alxaqu ilahiyul masdar dëgg day ci yàlla rek lay mën a bàyyi ko kon dana la dimbale fegal la ay coona ba doo ko seet fu bokkul ak almasaadirul ilahiya ndax suñu borom daa bokk ci lim dimbalee jaam ni mooy wàcc ay téere jël ak buum yoor nu ko buum googu mooy alquran ak la mu àndal muy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne yaa ngay gëstu dëgg bëgg koo fekk fu bokkul ak ñaari téere yooyu wala sax benn téere boobu di alquran ak la koy leeral muy sunna da ngay sànk. ñu bëree bëri li leen sànk foofu la jaare mooy di jéem a xam dëgg te jaare wuñ ko ci faw dëgg di bàyyi ko te mooy alquran te mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel bi ci melokaani dëgg mooy at-ta'yidul ilahi yàlla day dëgëral dëgg. loolu moo tax nga gis yonente yi am ay kawtéef ay kiimtaan
yoo xam ne yàlla da koy jaare ci seen loxo mu doon ay kéemtaan yoo xam ne ñañu jamonoonteel amu ci kenn koo xam ne mën ngaa indi kéemtaan gu toll noonee suñ boroom kon day far dëgg da koy dëgëral boroom bi nee na kaana naasu ummatan waxida fa ba'atha allahu nabiyina mubashirina wa mundirin wa anzala maahum alkitaba bilxaq nit ñi day wenn xeet lañu woon bokkoon yenn pas-pas ñu dem ba yàgg ak wuute am yàlla daal di yónni ay yonent yoo xam ne dañoo ñëw di bégle ak di xuppaate waaye borom bi boole leen ak i téere yoo xam ne ci dëgg rek la tegu yemul moom yàlla ci téere yooyu waaye da caa boole ay kaawteef yoo xam ne yu rëy la Muusa ba mu jàkkaarloo ak Firawna di ko sobental di ko suufeel daa bokk ci la ko Muusa wax ba su ma la indilee sax lu leer du tax nga gëm mu ne ko indil awalaw jituka bi shay'in mubin qaala fa'ti bi in kunta min as-saadiqin borom bi nee na Muusa sànni yatam wax fa alqaa asaa bam sànni yet wa rek mu doon jaan ñépp tiit ñépp jaxasoo ndax yat wuy def jaan moom kenn mësu koo gis waxuma laa nag yat woo xam ne day delluwaat doonaat wu yat du doonaat jaan borom téewaat ko foofu danga fi xame ne su borom day ànd ak ñi nekk ci dëgg waxtu nekk di jaarale ci ñoom kiimtaan yoo xam ne ak kaawteef yoo xam ne ñi am xel ñëpp danañ xam ne lii du ay caaxaan lii du ak njibar moo tax jibar ya ba ñu dajee ak Muusa ak seen xarxa fuufa ya seen mën a jommalaate ga dañoo sànni seen buum ya ak seen yad ya muy niru ay jaan yu dox ba Muusa sax xaw a tiit borom bi ne ko laa taxaf innaka antal aala bam sànnee moom Muusa yatam wa mu wann mboolem seen yad ya ñoom ci ndimbalul yàlla dañoo daal di xam ne ndekete dëgg-dëgg caaxaan jeex na nag gëm yàlla nag jot na sëkk fa ulqiya saaratu saajidin lan moo waral loolee mooy yàlla day ànd ak dëgg di ko jàppale moom dëgg moom yi bu amee koo xam ne daf noo wax ne yéen jullit ñi lan mooy seen tegtal ci ne ci dëgg ngeen nekk danañ ko xamal ne ko sunu yonente bii nga xam ne moom la yàlla yónni ci nun day indi na fi téere boo xam ne booba ak léegi junni at ak ñeenti téeméer lu topp amul kenn koo xam ne mën naa indi téere bu mel noonee te téere ba ci boppam daf koy dëggal téere ba ci boppam day xibaar mbir yoo xam ne yu amagut la am na ca yoo xam ne jàkkaarloo nañ ak moom gis ko yañ gisagul itam dañ koy natt ca yi ñu gis te itam téere bi amul kenn koo xam ne mën ngaa indi téere bu mel noonu loolu rek doy na sëkk ci ne kii yàlla moo ko yónni téere boo xam ne li koy xëy di mokkal kenn xamul nu mu toll àddina bi ñi fi mokkal alxuraanul karim man na mënoo leen a wàññi ñi mokkal tawra injil zabur daanaka mënoo jegi sax kenn par benn yoon loolu ana lu muy tekki téere bii téere bu yàlla sa borom sàmm la téere bii day wane ne ku ko indi ci dëgg la nekk inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun sunu borom yàlla bokk na ci li muy dëgërale dëgg mooy tàggat ay wootekat yoo xam ne dañuy sellal ci seen woote ba duñ ci soxla dërëm ni yàlla dëgërale dëgg ci ay ndaw ay yonant yu muy yónni ak ay téere noonu itam lay dëgërale dëgg ci ay wootekat yoo xam ne yu sellal lañ ñoo xam ne soxlawuñ ci woote bi benn dërëm soxlawuñ ci itam aw tur min al muminina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi bu ñu seetee ci alquran suuratu yaasin danañ fa fekk ay yonente yoo xam ne dañ leen a wedd
bañ leen weddee yàlla tàggat jëmm yoo xam ne dañoo ñëw di wax ak seenu nit yaa qawmi ittabi'ul mursalin yéen sunu nit ñi topp leen ñi nga xam ne ay ndaw lañ yàlla yónni leen ñi nga xam ne laajuñu ak pay ñi nga xam ne dañoo gindeeku ka doon wax loola da caa teg ne man day xawma lan moo may tee jaamu saa borom mi ma bind te wóor na ma ne yéen ñi ci moom lañ leen di delloo man tam waxi nopp ndax damay jàpp ay yàlla jàppe ko ay yàlla te du dara ba sunu borom yàlla mi ma bind bu namoon ci man lor yàlla yii seeni ramu du ma jariñ dara mënuñu maa xet li kon de ma nekk ci ak cànkute maa ngi leen di xamal ne bis ne ka tey gëm naa sunu borom yàlla mii seen borom ñu daal di koy rey jëmu jooja yàlla da koo indi ngir mu dëgëral dëgg ga nga xam ne moom la yonante yor boo demee aali surtout Gaafir da fay fekkaat koo xam ne yàlla jaaru sax ci aw turam nu mu tudd waaye rajo rek la wax ba mu ñëwee fekk ñuy këll-këlle yonent yàlla Muusa daa wax ak aw nitam ñu jëfandikoo seen xel ne leen waaw kii ngeen di weddi ndax war ngeen koo weddi te moom li nga xam ne moom lay wax du weesuwut yàllaay saa borom ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allah te wax dëgg yàlla indil na leen ay firnde yu leer wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum te su fekkee ne wax na dëgg maa ngi ragal ne yi mu leen di tëkkoo man naa am yenn ca yooya dal leen bu dee la muy wax du dëgg nag wax dëgg mën ngeen koo bàyyi ndax moom la soxal moom la concerné wa yaku kaadiban fa alayhi kadib ana loo gis foofu mooy sunu borom yàlla subhanahu wa taala waxtu wu nekk rek day yebal ay wootekat yoo xam ne ku yàlla bëgg a gindi ku yàlla bëgg a dimbale ca ñoom ngay jaar gindeeki at-ta'yidul ilahi dëgëral goo xam ne yàlla sa borom daf koy dëgëral dëgg waxtu wu nekk day feeñ xoolal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay di dem Madina lépp da koo xumtoo moo ko Seydina Abubakar fañ war a dajeeg kañ war a àndal ak yoon wa ñuy jaar ak ba nañ dugge ca xuntima bañ leen di topp yàlla bàyyi na ñooña muy noonee bañ agsi ci buntu bi yàlla gën a mënoo leen de bàyyi na leen bañ agsi ci buntu bi at-ta'yidul ilaahi daal di ñëw ba Seydina Abubakar nee na kenn ci ñoom day bu xooloon ci suufi tànkam dana nu gis law anna ahadakum nadara taxta qadamay la ra'ana lan la ko yonent yàlla Muhammad wax dane ko ma zannuka bithnayni allahu thalithuhuma ana loo jortu ci ñaar ñoo xam ne yàllaay ka leen ñetteel noona Badar yeñ waroon a jël yépp jël nañ ko ci ay matuwaay waaye teewul yàlla nee na falam taqtuluhum walakin allaha qatalahum wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama buñ demee Laxzaab ay ngaadeew lañu war a la dëkk bi lañu war a def lépp ñu def ko waaye teewut la tas peexey noonu ya leneen la wa radda allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu almuminina alqital mooy waxtu wu nekk suñu borom yàlla day ànd ak dëgg di ko jàppale di ko dëgëral loolu ci melokaani dëgg la bokk na ca melokaani dëgg mooy dëgg day sax dëgg du tey mu doon dëgg bu subaa du doon dëgg du doon loo xam ne tey day doon dëgg fii boo demee feneen du fa doon dëgg ki nga xam ne jàpp na ci ba keroog muy dee ba keroog muy faatu du ca jógee ndax xam na ne lii luy sax la position yi muy yor du soppeeku mu ko ci àddina xanaa position ba ñàkk doon dëgg bokk na ca ak maanu mooy nga deltu ginnaaw dellu ci ak dëgg ndegam lii nga jàppoon da ngaa jàpp ne yàggoon nga ci lool solo waaye xam nga ne du dëgg nga bàyyi ma jox leen misaal ci alquran Qaaruuna ba mu génnee ak gàngunaayam ak taaram ba mu génnee ak ya nga xam ne moom la yoroon yépp yi taaral di xoymet fa xaraja ala qawmi fii zinati yàlla nee na ña bëgg àddina wax nañ qaala alladina yuriduna alxayaata dunya ana lu ñu wax li ñu wax ñàkk doon dëgg dañ ciy deltuwaat ginnaaw yaa layta lanaa mithla maa utiya qaaruun innahu la du xazin azim aka neexoon lii yàlla jox Qaaruuna mu jox na ko moom de borom cër bu rëy la kan moo leen wax ne lii ko yàlla jox day tekki ne borom cër bu rëy la seeni xel moo leen ko jox waroom xam-xamee ñoom lan lañu wax
wa qaala alladina utul ilm waylakum thawabullahi xayr liman amana wa amila saliha wala yulaqaha illa sabirun. boo gisee laay yi indiwaatut luy wane ne woroom xam-xam yi jóge nañ ci seen wax jooju waaye indiwaat na ci laay ji luy wane ne ñee waxoon la ne jógewaat nañ ci seen wax ja ndax ba yàlla alagee Qaaruuna suuf wann ko fa xasafnaa bihi wa bidaaril ard fa maa kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa maa kaana min almuntasirin wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bil ams yaquluun ña ngay waxaat leneen lu bukk te lañ doon wax way ka anna allah yabsutu rizqa liman yashaa'u min ibaadihi wa yaqdir nun day law laa amanna allahu alayna la xusuuf bina loolu muy tekki mooy jógewaat nañ ca lañ waxoon ñoom lu tax lañ waxoon daa nekkul dëgg ni tub dëgg gi mu àndal doon gu mu doon moom dëgg di lu melowoo ak sax doon loo xam ne muqtarid la du day doon dëgg tey bu subaa du ko doon wala mu doon dëgg ci dëkk bii boo liggéey du doon dëgg déedéet dëgg du soppeeku moo tax ñi nga xam ne nekkul ci dëgg dañuy soppeeku ci seeni waxtu nekk bu julli ñu nekkee ci jàmm ñu ne alam nakum maakum ndax nun àndunu woon ak yéen alam nastahfid alaykum wa namnaakum min almuminin fa in kaana lakum fathu min allah qaalu alam nakum maakum bu leen yàlla defalee ak ubbi ngeen gañe ay dëkk naafeq yi nga xam ne ñoom daanaka dañuy mudababiina rek la ñu doon dañuy daal di mébét lool àndoon ak yéen boo xoolee ba waaqi bi yi nga xam ne naafeq yi dañ koy am ci alxuraanul karim da nga yëg ne ñàkk nekk ci dëgg moo tax day soppeeku waxtu nekk dëgg nag moom doonut luy soppeeku benn yoon bokk na ci melokaani dëgg mooy yafsilu bayna nizaat bu ab xëccoo amee bu ab xeexoo wala xiiroo wala ŋaayoo amee bu dëgg ñëwee rek kenn ku ne xam koy féete moo tax suñu borom yàlla subhaanahu wa taala yonente bu mos a yónni bu demee ba nga xam ne day jeexal yëpp rek maanaam yonente yi dañuy ñaan ne yàlla noo ngi sàkku nga àtt suñu digganteeg suñu mbokk yi ci dëgg rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin suñu borom yàlla daal di ñëw musal ña gëm yàlla ña nga xam ne ñoo weddi yàlla alag leen kon dëgg bokk na ci ay melokaanam mooy day jeexal day teqale yawmal qiyaama gii ngeen di dégg tan bokk gëm ñun ñëpp bokk na ca la nga xam ne moo tax yàlla taxawal ko mooy alfaslu haada yawmul fasli jamaanaakum wal awwalin inna yawmal fasli kaana miqaata diggante boobu ci la yàlla penc moomee ci la yàlla yi leeral kana newoon ci dëgg ak kan moo nekkutoon ci dëgg yan kuréel ñoo newoon ci dëgg ak yan kuréel ñoo nekkoon ci ay jaaxaan ñaari kuréel dong lay doon fariqun fil janna te moo ña newoon ci dëgg ak wa fariqun fi sair kon bokk na ci melukaani dëgg mooy day jeexal day teqale saa yoo xamee ne suñu borom yàlla indi na ko rek ña newoon ci caaxaan newoon ci aw ay dañuy xam ne ci ay caaxaan lañ nekk ñu newoon ci ëngëm yàlla itam dañuy yëg ne ci ëngëm yàlla lañ nekk boo xoolee waa ji nga xam ne naka jekk day dund ak dëgg bay waaj a génn àddina ak lu tar suñu borom yàlla daa bokk ci li mu koy dimbalee mooy baat bi mu doon dund mooy laa ilaha illa allah suñ ko sayee rek da koy daal di mën a wax fa saas yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi l xayaati dunia wa fi l axira bokk jullit yi bokk na ci melokaani dëgg mooy daa am doole moom dëgg alxaqu qawi dëgg dafa dëgër dëgg ak yoon jax du ci am bal naqdifu bil xaq ala al batil fa yadmaguhu fa ida huwa zaahiq ay mbooloo mën nañuy dund ay caaxaan di dund ay caaxaan ba su borom yàlla yebal ci ñoom ku yor ak dëgg diggante bu gàtt mu jële ñépp ci ay caaxaan yóbbu leen ci ak dëgg wala neexee nga jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam fekkoon arabe daan ko dund ak bi mu indee dëgg gii di alquran na mujj def saxaaba ya nañ mujj baaxee nañ mujj ragal yàlla nañ mujj doon ñoo xam ne lépp lu ñuy def yàllaay tax dem ba àgg ci foo xam ne mëni su ko misaal ci ak mbaax ak ko ragal yàlla ak ay jikko loolu ana lu ko waral mooy dëgg dafa am doole loolu moo tax ñu bari dëgg doole ji mu am moo tax ñu di ko xeex waaye luñ ko xeex teewul ña nga xam ne yàlla dana leen dimbale ñoom duñ ca jug benn yoon sallallahu alayhi wa sallam nee na saa xeet wii du dañ mukk muy am ci seen biir mbooloo moo xam ne ci dëgg la ñuy nekk ba yawmal qiyaama di taxaw laa tazaalu taa'ifatun min ummati yuqaatiluuna ala alxaq
zahirina ila yawm alqiyama ku leen gàcceel ku leen wan ginnaaw du leen wàññi dara laa yadurruhum man xadalahum aw xaalafahum ku juuyoog ñoom itam du leen wàññi dara dëgg googu yi mbokki jullit yi su amee ñu ca nekk yàlla da leen di taxaw donte dañoo néew kam min fi'atin qalila galabat fi'atan kathira bi idnillah ku ne xam ne ne Badar taroon na lool waaye yàlla daa ñëw ànd ak jullit ñi ba noppi wul ba di ko ne leen yéen yéefari su ngeen dellusiwaatee ma dellusiwaat man yàlla wa in ta'udu na'ud te seen kuréel yu bëri yi du leen jëriñ dara walan tughni ankum fi'atukum shay'an walaw kathurat lu tax wa anna allaha ma'al mu'minin yàlla ngi ànd ak ñi nekk ci dëgg te mooy ñi gëm yàlla bokk na ci melokaani dëgg mooy alxayriyatu maanaa day yiwe moom dëgg day ànd ak yiwe duñu teqali ko benn yoon xoolal Jaafar ibn Abi Taalib keroog ba muy wax Najaashi naan ko nun kunna qawman ahla jaahiliya nun ay cedd lañu woon dañ daan jaamu ay xërëm daan lekk médd daan def lu ñaaw daan dagg sunu mbokk di ñaawal ay dëkkaale ku am doole ci nun di nappaaje ku ñàkk doole nekk ci loolu ba yàlla yónni ci nun ndaw loo xam ne xam nañu aw askanam xam ak dëggoom xam ak fegoom mbooñu ci dëgg nuy wéetal yàlla subhaanahu wa taala bàyyi lépp luñ doon jaamu kon gis nga yiw woowu nga xam ne daa àndaaleeg dëgg moo tax ki ci nekk waxtu wu nekk nga fa gis muy def lu baax ay kàddoom day rafet ay jikkoom day rafet jëflanteem day rafet lu tax dëgg gi mu nekk moo àndaale ak loolu dafa takkoo ak xayriyatu bokk na ci melokaan yi dëgg mbokki jullit yi mooy dëgg luñ ci làq-làqal lu ci nekk saa yoo gisee ko naan la kaay ma am lu ma la jox noonu tey ca loola teyel ca loola bu dee ci lislaam la bokk day moom luñ ci làq néew ci ndax yàlla daa rëbb ñiy làq lislaam ñii nëbb li bàyyi ko ci yàlla da leen a rëbb ci alquran inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaa'ika yal'anuhumullah kon saa bu amee ku naan la kaay ma am lu ma la jox ay secret nangam ak nangam nekk mbaa loolu ci yonte bi liggéey su jóge woon ci yonte yàlla Muhammad day moom daa jaadu nga leeral ko ñëpp gis ko dëgg itam ka ca nekk du yëg ne daa rus dëgg boo ca nekkee doo yëg mukk ne da ngaa rus ndax dëgg daa rus lu wut dafa rus lu wut dafa doon loo xam lu neex a wane la saa yoo ko jëfee rek ci kanam ku ko xam te yàlla dimbale ko day xam ne lii moom mooy dëgg lii amul caaxaan bokk na ci mandarga yi dëgg mooy day leer dëgg bokk na ci ay melakaanam mooy day leer naññ ba ku ko dégg moom day daal di xam ne lii moom dëgg la moom ku yàlla dimbale nga xam ne amul lenn lu yàq sa fitra ni ko koo xam ne ngay al toppe ni ko koo xam ne da nga jëfandikoo sa bànneex xanaa rek da nga pare ngir jël dëgg saa boo déggee dëgg da nga xam lii ak dëgg la bokk na ci moom mooy daa yomba dégg ak dëgg daa yomba dégg boo xoolee alxuraan ni muy jàngalee tawxiid qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad xoolal ni mu leere nañ ñi ak boo demoon ci ñi lay jàngal tawxiid te bëgg koo jaare ci maanaam beneen xam-xam boo xam ne ci wàllu xel lay aju dañuy wax a wax ba nga sonn ñoom ñu sonn te daanaka doo dégg dara dëgg dafa war a nekk lu yomba dégg loolu lay àndal tomb mujj ba moo di dëgg ci boppam dañ koy tabax ci ay dalil ak burhaan dëgg day am fu mu cëslaayu kii bu waxee dëgg ba àggal danaan laa li tax ma wax la lii kat mooy yàlla moo ne nii moo wax lii ci alquran li tax ma wax la lii kat yow en tant que julit yonent yàlla Muhammad moo wax lii sunu borom yàlla nee na haada dikru man ma'i wa dikru man qabli lii ma àndal muy alquran mi ngi nii di saxal ne yàlla rek lañu war a jaamu téere yi ma jiitu woon itam téere bu ngeen ca dem loola moo cay nekk haada dikru man ma'i wa dikru man qabli nga ne waaw kon lu tax nit ñi def leen mu ne bal aktharuhum laa ya'lamuuna al-haqq ñu ëpp ci nit ñi dañoo xamul lan mooy dëgg loolu moo tax ñu nekk ci ay caaxaan mbokki jullit yi am na yuy nuru dëgg nag te du dëgg dëgg kenn du ko jëlee ci ay gént yeewu rek ne maanaam lii lañ ma wax nee nañ ma lii nii nañ ma laa loolu yow sa jëm bopp santuñu la nga di ko jëfee santuñu la itam nga koy digal ñeneen ndax gént ci boppam saytaane da caa mën a laxasu mbooloo mu bëri itam kenn du ci sukkandiku ne ñi kat ndegam nii lañ toll kon ci dëgg lañ nekk déedéet borom bi nee na ñi ëpp ci nit ñi boo leen toppee dañ lay sànq wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah borom bi nee na wa maa yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun kon dëgg kenn du ko xamee ci mbooloo mu bëri loolu moo tax yonente yi ci koo xam ne ñëw na ci àddina di woote ba xëy wuy ji yàlla benn nit la am benn kenn ko topp am yonente yoo xam ne ñaar leen topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla wan na ma yawmal qiyaama gis yonente yoo xam ne yàgg nañ lool ci di woote waaye kenn lañ am ñoo xam ne ñaar lañ am maam Nuuhin moo gën a gudd ci yonente yi ay fan ni alxuraan jàngale
borom bi ne wa ma amana maahu illa qalil lim su tuuti ñoo ko gëm kon mbooloo mu bëree bëri ñi xamul rek ñoo cay tegtalu ne ndegam mbooloo mi nii la toll kon nekk ci dëgg déedéet dëgg demoon wa qalilum min ibadiya shakur illa alladina amanu wa amilu salihati wa qalilum maahum yàlla na yàlla boole ci ñi néew ñooñu nekk ci dëgg wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin